képp ko xam-xam ñor maa ngi ñaan vidéo bi boo ko jëlee nga partagé ko bés kër bi yàlla na la suñu borom may doom joo xam ne xaafisul Qur'an lay nekk am kaang. tey jii damaa indi jëmm joo xam ni Sénégal yi kenn xamu ko mën naa ni te jëmm ji muy Serigne Saliou Salam mi dafa bokk ci ñi tasaare yoonu murit ci àdduna bi ci monde bi. tey ji bu ndee ba Sëriñ Tuubaa am fu ne kër ci Europe bi jëmm mi ji dafa bokk ci soldaar yi àndoon ak Sëriñ Mourtala Mbàkke moom ak Sëriñ Sàmbay moom jëmm ji day aalim boo xam ni boroom xam-xam boo xam ni xam-xamam bii ci ndigal yàlla la ko amee ndax Sëriñ Seexuna moo ni ma sëriñ bee ni ko sama doom jii di Saalix suñ borom moo ma xamal ni naa ko yóbbu mu wuti xam-xam gannaaw bokk suñu xamale loolu ba noppi ci la suñu salaam bu jaaree laajaatee suñu borom ni ko kan laa ko war a yóbbu nee na suñu borom xamal ko ni ko na nga ko yóbbu ci jëmu ji ni wax sëriñ Musa Xumma ci cële buubu doonoon magum Baay Fall taalib sëriñ Asan Fall sëriñ Asan Fall ba mu fa nekkee diir sëriñ bi ba tey ci ndigalal yàlla ci la xamee ne war naa yokk xam-xamam mu daay dem ci jëmm ju ñuy wax sëriñ Abdourahim Dem ci njaarim ni ko dama bëgg sama doom ji di Saalix nga yóbbul ma ko ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ndax Serigne Cheikh kat moo yore jaasi islam suñ borom def loola sëñ Saalix ñu yóbbu ko ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu ne fa diir ba tey Serigne bi xam ni xam-xam bi mu bëgg dëgg pour mu am ko faa mu génn réew mi ci la suñ borom suñu salaam bu njaareem dem ci jëmm ji ñuy wax Alaaji Mbacke Seen ni ko dama bëgg sama doom ji nga yóbbul ma ko Maroc mu wuti xam-xam Alaaji Mbàkke nangul ko loola Sëriñ Salaam bu jaareem daal koy jox ndigal ngir mu dem jàngi Maroc waaye Sëriñ Saalix ci yar ga ak teggin nga ak taalibe ga mu dem ci Sëriñ Cheikh xamal ko ni man kat damaa war a génn réew mi woo yokk sama xam-xam ngir Maroc laa bëgg a dem ba mu ko waxee loolu Sëriñ Cheikh ca ngor ga ak ca tabe ga daal koy jiitu Maroc daal koy dalal ca këram ga ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca kër googee fa la Serigne Saliou Salam nekkoon doon jàng te booba kat Serigne Saliou tout tànk la daanaka primaire la déparé ngir ca jàngu maragam joojee ba nga xamante ne si nekk na ca kër ga dafa jàng moom Serigne Saliou ca Casablanca foofee la toog ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waaye foofu at képp la fa def Serigne Cheikh daal di ñibbi Sénégal daal koy bataleel jëmm ji ñuy wax Serigne Saliou Mbacke ambassadeur moom ak benn jarbaatam bu ñuy wax Serigne Khadim Diop. ci la Serigne Cheikh ñibbisee nag ci leen Serigne Saliou ambassadeur daa leen di jël da leen yóbbu Marrakech foofee nag fa la amee BFM. gannaaw ba mu amee BFM ca la demee nag it beneen ville bu ñuy wax Tétouan foofee la amee bac ci lycée bu ñuy wax lycée Qaadi Ben Arabi gannaaw ba nga xamante ne si moom Serigne Saliou Salam am na bagam nag ba noppi nag ci nag yéegee nag ca njàngalu mag ngeen xam ni kon nag bëgg-bëgg ba nga xamante ne si Serigne Salam bu njaareem bëggoon na ko ci doomam ji suñ borom nag moo ngi koy dogal. ci la demee nag ci université bu ñuy wax Ben Abdallah Fayz foofee nag fa la jàngee ba am lu ñuy wax maîtrise ci dans une filière qu'on appelle la spécialisation en philosophie générale nga xam ne jëmm la joo xam ni dafa peeg téere yi moom Serigne Saliou. après nag bi mu defee foofu maîtrise ba noppi Maroc daal koy jël nag naari bi ca lañ ko jëlee moom Serigne Saliou yóbbu ko ci université institut yu mag yi ngir mu fay jàngalee. nga xam te ne si jaar na ci institut bu ñuy wax institut Moulay Youssouf bu Marrakech foofu it def na fa 3 ans foofu la njëkk a jàngalee gannaaw bi ci la nekkee ci la demee dëkk bu ñuy wax Taroudan foofu Mohamed V foofu it def na fa 3 ans. nga xam ni dëkk boobu ba mu fa nekkee moom Serigne Saliou teewul bi doon continuer di joxe cours waaye di suivre doctorat am di continuer di yokk xam-xamam. nga xam te ne si ci la daan fréquenté borom xam-xam yu mag am na jëmm joo xam te ne si ab écranier la borom xam-xam la woon boo xam te ne si ab bibliothèque bu rëy la amoon foofu Maroc nga xam Serigne Saliou Salam toog gi mu daan toog ci bureau des ministres yi ci réunion yi mag yi di fa waxtaanee mbindum Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo waral ba jëmm jooju bi muy jugee Maroc dem Algérie moom Serigne Saliou la jox kàggu yi bibliothèque bi moom la ko jox ni ko jëlal man dama ko jox nag jox ko addi Serigne Touba Xaadimu Rasuul dama bëgg yóbbu ma ko Touba. ci la Serigne Saliou ca tab ga ci la jëlee ci kopparam yi sell ya di chaque mois mu jël ay ñaari kees di ko yóbbul Cheikh Abdoulaye Mbacké
ko jox mu koy dugal ci bibliothèque bi te ji livre yooyu boo dee ba Touba ba ci bibliothèque tey jii ñoo ngi foofu nga xam ne Serigne Saliou Salam moom moo ko liggéey nga xam ne moom bokk na ci ambassadeur yoonu murid moom Serigne Saliou Salam. gannaaw bi nag bi nga xamante ne si Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ngi jot ay message am Cheikh Abdoulaye tamit di ko bind ay lettres waaw nga xam ne dañ koo teel a waajal moom Serigne Saliou ci la nag jëmm ji ni wax Cheikh Abdoulaye Dieye doon bàyyi Serigne Bamba Cheikh Bamba Dieye daan doon waajal deuxième séminaire UNESCO ñëw wokk Cheikh Abdoulaye Mbacké Cheikh Abdoulaye dañ leen dama bëgg ngeen dem Maroc fekk fa jëmm ji ni wax Salih Salam ngeen yóbbaale ko ndax kooku dafa bokk ci kaggu yoonu murid yi loolu moo sabab sax ñëwam googu ci UNESCO nga xam ne si dañ ko doon Serigne Moutala Mbacké it bi muy dégg écho yi ñu naan am na jëmm ji ñuy wax Serigne Salih Salam doom Serigne Salam bu jaay la borom xam-xam la nekk Maroc moo jaaxal naar yi ci la Serigne Moutala Mbacké it woolu ko mooy mu ñëw mu boole ko Serigne Sam Mbaye nag ñuy dem ñoom fu ne ci àdduna bi di waxtaanee Serigne Touba Khadimu Rasul nga xam ne bi ma ko laajee ni ko Salam sa diggante ak Serigne Sam Mbaye lan moo ko waral mu Serigne Sam yare ki teggin moo booleeg moom ndax bi ñu daan ànd di ànd ak Serigne Moutala Mbacké ñi daan àndal ñëpp ay borom xam-xam lañ waaye bu Moussa dikk dañ ko daan jox benn loxo rek duñ ko sujjootal man bi ma dikkee dama ko jox loxo sujjootal ko mu laaj ma tudd man ko Serigne Salih Salam laa tudd ne Serigne Sam ci boppam mujj na da koo bëgg ba bu guddi gi te danaan hôtel bi nii leen nañ ma booleeg jëmm ji ñuy wax Baye Salam ngir ma mën a bokk ak moom am nekk nga xam ni ñoom ñaar fu Serigne Sam Moussa na wax ba noppi ci conférence yi bu question tasawuf yi bu dikkee Serigne Salih Salam moo koy tontu nga xam ni bés am na question bu laaj Serigne Sam loolu mu koy tontu dañ ko jox Serigne Salih Salam Serigne Salih bi muy tontu Serigne Sam daa mujj bëgg ba ñëpp di feeñ nga xam ni alim la boo xam ni yoonu murid dañ koo umpale waaw moom Serigne Salih Salam. vers les années 1980 nag ci la nag pression bi daal di commencé di ñëw nga xam ne Serigne Ndiouga Kébé ñëw ci Serigne Salam bu Njaareem wax ko ne ko Serigne Salih Salam sa doom boobu dañu bëgg mu ñëw ci réew mi ngi jariñ réew mi moom Serigne Salih. Cheikh Abdoulaye Mbacké moom it lay dañ ko doon envoyé ngir bëgg mu jege si ci la nag Serigne Salam bu Njaareem jox ko ndigal ci la ñibbisee nag Sénégal bi mu ñëwee indi ay diplôme ci la ko Cheikh Abdoulaye Mbacké wooloo mu ñëw mu jox mu téye diplôme yi da koy bala jëm jës Ibrahima Fall ci Ibrahima Fall woo Abdou Diouf ci la ko dugalee ministère des affaires étrangères moom Serigne Salih Salam jamono yee nag bi mu ñëwee nag ci la commencé nag comme li ma waxoon sànq rek di ànd ak Serigne Moutala Mbacké di ànd ak Serigne Moutala ak Serigne Sam Mbaye ñu dem fu ne di tasaare yoonu murid ci àdduna bi nga xam te ne si bi mu ñëwee it doyul dafa ne sama xam-xam dama koy bind ci ay kàggu ndax xam-xam kat dafa war ne ci ay kàggu ngir ñu ko fi bàyyi ci nag bindee ay œuvre yoo xam te ne si ay livre lu yu bind def ko ci yoonu murid waaye def ko ci àdduna mi doxee ku ne ci livre bi mu njëkk a bind mooy la perception de la civilisation africaine par le monde arabe nga xam te ne si wax na ma ni ma ndax ma bind ko mooy fii nii arab yi ñoom jàpp nañ ñi laataa islam di ñëw Sénégal ci xam ñoom ñoo ne islam yi loolu lañ yaakaar na ñun boobu ay mala lañ woon moo tax mu bind livre boobu noonu waaye doyul moom Serigne Salih Salam bindaat beneen œuvre bu ñuy wax relecture du mouridisme mun ma Seydina Jibril Sëriñ Tuubaa ni ñu koy jàngalee dafa xaw a des Sëriñ Tuubaa du caaga ni histoire yi Sëriñ Tuubaa yëpp ay nettali la te dafa jot sëkk ñu xoolaat yoon wi xam ne dëgg njàngam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul passage sax livre boobu bind na ko en arabe l'année dernière waaye ren gii nii le 6 bii semaine bi le 6 décembre bii ñuy jëm ca Masalikul Jinaan fa la fas yéene defee dédicace ba nga xam ne si ce livre va être traduit en français nga xam ne livre boo xam ne si incha allah rabbi woo nañ ci waa adduna bépp képp nga xam ne si islam ñor na la yoonu murit ñor na la seen islam ñor na la le 6 décembre 2025 bii fële ca Masalikul Jinaan à partir de 17h Serigne Salih Salam ak xam-xam kàggu yi nga xam ne ci yoonu murit dañ ca Masalikul Jinaan daal di jël livre am boobee daal di fay def dédicace ba comme woo nañ ci mbooloo mépp ba mu paree foofu nag moom Serigne Saliou doyul ci la nag ñëwaatee ba tey ci yoonu murit ba tey ji bokk na ci kàggu yi nga xam ne si dañuy doxal université Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne si moo nekk Touba kon nag jëmm jooju moom mooy Serigne Salih Salam melaw yi nga xamante ne si moom laa ko mën a bàkke te man koo seere ci moom mooy murit saadix dëgg ngi nii kii day Sëriñ Tuubaa képp la bëgg kii day Sëriñ Tuubaa képp la gëm waaye kii day Sëriñ Tuubaa képp la yaakaar kii day jëmm joo xamante ni si wallahi alazim dundam jëpp Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la ko jox waaye bi ma ko laajee question ba noppi dama ne ko nag Salam mënumaa pare te du ma laaj nag diggante Sëriñ Salam bu Njaareem ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ni ma diggante boobu day dafa doy waar ndax moom sëriñ bi day bés woona ma kër Moussa Ba Ndakaaru c'était en 1993 ni bés booba ñaari fan lañ ci teg ma dem États-Unis ànd ak Sëriñ Sam Mbaye ak Sëriñ Moutala Mbacké nee na mu toog man 11h ba 5h
di ma wax may bind may laaj may tontu bés boobu la ma wax ni Saliou damaa bëgg ma fi bàyyi ko ngeen xam man may kan waaye nee na booba bi mu demee ba génn àdduna laa xam ne dama doon tàggu nee na bés boobu ci la ma waxee ni ma liggéeyal naa Serigne Touba 3 at lu jiitu Serigne Touba di ñëw jamono bi ma ñëwee jamono moo doon ab sàncoom te gannaawam moom la yàlla dénk jamono mu Serigne Touba gannaawam képp ku woo demas na laa weddi moo tax ma toog fi ma toog képp ku bëgg ndimbal ci baatin ma dimbali la nga xam ne si bés boobu nee na ma lii la ma wax ni ma Saliou ndax xam nga la moo tax wóotewu mën ko loolu di xaw ma ko bàyyi ma Serigne Touba daal liggéey 3 junni at loolu moo tax wóotewu ma nga xam ne moom ba tey nee na ma bés bi ko laa gis salaam mu jaaree mu ni ma bés ànd na ma ak sëriñ bi di dox ba mu yàgg ma ne ko bàyyi démb damaa gént Sëñ Tuubaa ak yonante bi ne si insaan dafa gestu gu fort ni ma joxañ ma ni ma Sëñ Tuubaa gone da ko waxtaane nga xam ni moom ba tey moom Sëriñ Saalix xamal na ma ni ma xanaa xamul ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul angaar gi nga xam ne ci la suñ borom yi tëbbalee góor yàlla yi mag yi nee na angaar googu Sëñ Tuubaa ko yor nee na mooy ku ci nekk nee na nitu yàlla sax dina nekk France dem ba suñ borom duy ko ba mu fees muy dem bay bàkku te xamul lam yor Sëñ Tuubaa ko jox kooku mooy Sëñ Saliou Salam yoo xam ni Baye Mohamed Seck nee na bu ko sëñ bi daan gis ay xaraf ci jaww ji ndax Sëñ Salam yi mu daan bind yëpp ci asamaan la nga daan gis waaye sëñ bi mënoon a bind Baye Mohamed Seck nee na bu ma bindee ba ne ko Salam ndax xoolal ba xam ni ma ko bindee noonu la nee na daan ma bindal bu Serigne Saliou Salam dikkee dina ko defar boobu Serigne Saliou moo gën morog dong di xam-xam ndeysaan kon ngeen xam ne kii xam-xamam bii lu sëriñ bi sàkku la waaye lu sëriñ bi bëggoon la tey lu sëriñ bi tiitaroon wax naa ko nee naa ko nag Salam bay war na nga jublu ci loolu nga xam sëriñ bi moom la waxoon ndeysaan mu génne livre bu rëy ni ma heure bu guddi gu ne du ma nelaw maa ngi ci liggéey Sëriñ Salam bu Njaaréem bi kon nag maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi yokk wërsëgam yokk kattanam yokk xam-xamam ba mu doon sagub yo islam gépp ci barkeb Seydi Mouhamadul Ahlu Kashfi le 4 avril 2026 la màggaluk Seydina Alxasan Salam bu Njaaréem fële ca Italie woo nañ ci waa àdduna bépp ñu si Adama Salam jàmbaar ak Sëriñ Saaliw Salam xalifa bi yàlla yàggal ma ak seen gépp bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu